salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki sénégalais yi noo ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen noo ngi leen di nuyoo fii ci BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication tey jii tombé ak àllarba benn panu octobre 2025 noo ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bokk yi ni ma ko baaxoo waxe wolof yi dañuy wax lu defu waxu lu ay di njàngat waaye man damay wax ne lu defu waxu lu xew di jàngat li nu jublu ci jàngat gi nag mooy jànge ci ak jàngale ci bokk yi ndox mi nga xam ne mi ngi wàcc ci Touba bàyyi ko ci asamaan si di sotteeku te bari lool te ñépp di ci joxe seeni xalaat te muy mbas moo xam ni suñ borom moo ko indi ni ma koy waxee ci fan yi yépp wax dëgg yàlla man néew na sax lu may wax ci ndox mi taa ngir am kersa ci jàmbat loo xam ne jàpp naa ne saafara ko man la war te jàpp naa ne maa gën a xeebu ci taalibey Sëriñ Touba yi nga xam ne bu ñu gisee lu ñu war a saafara ci Touba dañoo war a jóg ak bépp matuwaay ngir saafara ko waaye nag ñu gis ne li fi jot a jàll lépp ci ay ndox bari na jàpp nañ ne sax ni ko nawet baaxoo bu nawet masaa toll fii ndox mi day wàññiku waaye gis nañu ne biig ci guddik àllarba ji taw na ci Touba ndox moo xam ne gëj na ko taw loolu lépp nag nu war a boole muñ ko ak sant yàlla sunu boroom ak jéem a sabab lu ci wutal ko ay saafara bokk yi ndoxum Touba mi des na ko jàngat tey ci ñaari fànn benn fànn bi mooy dimbalante gi nga xam ne war na ci dëkk bi te bu nu waxtaanee ndimbal war koo xaaj ñetti xaaj bokk yi dimbalee yàlla sunu boroom rekk am kàttan gi ak man-man bi ak sañ-sañ bi di ko defal jaamam ñi te sàkkuwul kenn ku ko dimbale te wutul ci jaamam ñi lu dul ñu sant ko ka ko ñaareel mooy ki nga xam ne sunu boroom da koo baaxe ak jagle ci xam-xam walla ci doole walla ci am mbaa ci man-man walla ci kàddu walla ci nguur mu di ci dimbale jaame yàlla yi ngir yàlla kon yàlla sunu boroom rekk moo mën a dimbale jaamam ñi te wutul ku ko dimbale ak ki sunu boroom baaxe ak jagle gu tax mu mën caa dimbalee te di ca wut ngërëmul yàlla sunu boroom bokk yi li ëpp ci jaam ñi lañu man mooy dimbalante ma defal la lii nga defal ma lii mbaa ma defal la lii boo amut loo ma defal keneen defal ma lu ni mel keneen defal ko moom it lam amut loolu moo tax yërmande yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci jaamam yi dimbalante boobu nag moo yaatu te bari lool te war a bari te nu war koo fonk ma bëggoon bokk yi nu taxaw ci dimbalante ngir yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba akuk dëkkandoo ñetteel ba moo di dimbandikoo askan wi dimbandikoo askan bi nag kuy war askan wee koy def as gor waru koo def ab jullit waru koo def ab kàccoor rekk ko war a def te dimbandikoo askan wi léegi dafa bari ñoo xam ne moom la ñu def jëfandukaay bokk yi ñett yooyu nga xam ne moom laa bëgg a jël tey muy ndimbal indi ko ci ndoxum Touba ñu xam ne bokk yi tey jii de képp koo xam ne sunu boroom mën loo na la dara may na la gennuk jagle ci ndox mii bu dee alal war ngaa jóg te def ko bu dee xam-xam war ngaa jóg te wax ko bu dee alal war ngaa jóg te joxe ko waaye jàpp naa ne jot na sëkk ci ñu waajal bisub jaayante ak kuréelug jaayante goo xam ne du dépendre fenn ay taalibe koy seere yoo xam ne yu wér la ñuy doon ñu dugal ca milliards yu bari dimbalee ko état bi ngir mu jàpp ci ndoxum Touba loolu nag samay xalaat la man en tant que Ahmadou Diongue Baye Diagal ñu ubbi compte boo xam ne compte Serigne Touba jaayante lay doon
ñu dénk ko benn avocat wala ñu dénk ko benn ñu dénk ko benn IG boo xam ne moo koy saytu ànd ak ay kàngam yoo xam ne bu ñu ubbee compte gi rajo yëpp synchronisé ak télé yëpp ne woote ak jaayante goo xam ne jaayante international lay doon ñu dajale ci milliards yu bari ngir trouver solution sauver askan wi dëkkee Touba. yaakaar naa ne jot na ba ma ko dalay wax yàgg na bi ma ko mujjee wax yàggut dégg naa jëwriñu Sëriñ Touba ja nekk Ndakaaru Alhaji Makki yu fay muy wax lu ni mel na ko tàmbali na woote ab jaayante ca Dakar ak ñam fa bokkal nekk ñu woote jaayante Kaolack woote ko Thiès woote ko fii def jaayante international réew mu nekk jaayante ñu ubbi benn compte boo xam ne compte bu libre lay doon ñu sécurité ko saytu ko lu ca jógee ñu dajale ko ba mu dëgër wutal ko kàngam yu ko seere ba dërëm du ca fell jëm fu mu war a dugg ñu dugal ko fi mu war a dugg te mooy xalaat lu jëm ci ndoxum Touba mi ci sécuriser jëlee mbënd mi ci Touba loolu tëwut taalibe Sëriñ Touba yi doole jaa ngi fi xam-xam baa ngi fi am baa ngi fi man baa ngi fi bëgg gaa ngi fi ndigalul sëriñ bi rekk la taalibe yi di déglu te yaakaar naa ne yërmandey Sëriñ Touba ji nga xam ne Sëriñ Muntaxa moo ko ci donn jàpp naa ne bu sañoon tey taalibe yépp dañuy nekk ci jàmm bokk yi mu des dimbalante gi nu war a dimbalante nun en tant que taalibe yi ñi nga xam ne dañuy liggéey ci Touba ak fépp ci Sénégal waaye saa yu jafe-jafe amee ñoom ñi def ko ak jàppandal def ko ay xéewal jël seen paaka teg ko ci loosu nit yi rekk di leen rendi te bokk yi loolu ñaaw na ci as gor ñaaw na ci ab jullit ñaaw na ci ab dëkkandoo bokk yi sénégalais yi saa yu ñu nee marchandise sàngam a ngi bëgg a yokku commerçant yi denc lañ ca yoroon ngir fës ko yéene yokku gu metti gu jéggi dayoo ba loolu sax day gaawal manqué marchandise moomale bokk yi saa yu màggal dee jub saa yu gàmmo dee jub saa yu bisi xew dee jub transporteurs yi xëy moo ñoo koy def waaye bu ñu ko defutit ànd nañ ci ndax jàmbatuñ ko ñoo moom oto yi di ñu yokk paas yi di ko dugle ba nga xam ne day metti lool ci askan wi waaye bokk yi rawati diggante Mbàkke ak Touba saa yu xiinee rek oto yi lànk duutuñu déparé jumaa ja ne garage su Dakar la ñu yem ñu njëkk a tàmbali caay-caay gi dañ naan garage su Dakar képp la ñu yem 100 francs garage su Dakar bu yàlla ji wis-wisalee dañuy taxaw ca jumaa ja wala 28 wala marché Ocass di wax garage su Dakar 200 am na sax ñu mën a wax 300 am yeneen oto yu taxaw buntu garage su Dakar naan Mbàkke 100 francs bu yàggee tuuti ñu ne Mbàkke 200 bokk yi ndax loolu rafet na ci ay bokki jullit yu bokk benn dëkk ndax rafet na ci ay bokki taalibe yu bokk benn dëkk ndax rafet na ci ay dëkkandoo yoo xam ne dañoo séq métier war di liggéey tey ak suba ak ëllëg te transporteur yooyu ak chauffeur soosu tënku ci benn kuréel boo xam ne ab regroupement la moo xam groupement Mbàkke Touba la moo xam groupement yi yor benn yi la groupement yi yor taxi yi la groupement yi yor bus yi la groupement bu mu ci doon ay mbooloo ña fa ñoo ko séq ñoo ko jiite saa yu ca benn oto defee maraudage te neexu leen dañu koy fayloo saa yu benn client manqué ci ñoom benn 100 francs te atta nañ caa xeex ak moom ba demante cay bañ dem ak moom police wala tribunal ñun bokk yi nun ñu dëkk Mbàkke ak Touba saa yu yàlla ji xiinee wala saa yu oto tàmbalee jafe oto bi buntu cinéma Mbàkke la ñuy jëlee wàcce la garage wàcce la marché Ocass te du la wàcce sax fa mu la war a wàcce te war laa yóbbu ba ca jumaa ja te doo ko mënal dara te regroupement bi mi ngi koy seetaan parce que bu ko neexoon mu deñ loolu police yi xam nañ ko loolu sous préfet yëg na ko loolu préfet war na koo yëg ndax ñoo yilif gendarmerie loolu commissaire ak commandant brigade yi war nañu koo yëg pour sauver askan wi dimbale leen saa yu yàlla ji indee ay jafe-jafe ñu taxaw ci tali bi képp ko fayeeku nit loo ko wër te fayeeku jàpp naa ne dañ laa war a teg ci yoon ndax préfet moo bind ay arrêté ne paas yi nii la war a demee te waxul bu dee taw ak buy naaj ndax bu yombee bu xéewal amee ñoom ñoo koy jariñoo bu jafe-jafe amee dañ ko war a séddoo ak askan wi waaye saa yu xéewal amee ñu jariñoo seeni xéewal bu jafe-jafe amee ñuy lor askan wi jàpp naa ne rafetul ci ngor ak diine rafetul ci ak taalibe rafetul ci ak dëkkandoo démb bi ma jógee sama place Daaru Xuddoos bi ma tolloo rond-point poste contrôle maa ngi fekk foofu ay oto yu rim ñu taxaw di wax ne yoonu Daaru 300 francs ci luñ doon passé 100 francs diggante yoonu Daaru bu corniche Sëñ Modou yoonu Daaru 300 francs laa fekk foofu biig te xam naa ne ku jëm corniche Sëñ Seex 300 yooyu mën nañ la koo laaj te ku fa jóge jëm feneen bokk yi oto boo xam ne valableul amu ci këyit
amul carte grise, amul assurance, amul visite technique, mën naa bañ a am saxub chauffeur ñu surcharge ko def ñetti banque ca biir jigéen ñaa góor ñuy roofalante seen i tànk ñu bàyyi leen ñuy daw ci dëkk bi ñu ne ndax dëkk bi dëkk bu yërmande la ba noppi su Tuubaa amee ay jafe-jafe ñuy teg ay lor askan wi. bokk yi loolu ku ko seetaan nga loo xam ne jëkkul jaaduwut te loolu moo nekk ci biir dëkk bi nga xam ne moo di Touba. man yaakaar naa ne bu jafe-jafe amee dañoo war a jóg ngir dimbale askan wi dañoo war a jóg ngir jàppalante askan wi su amoon ay oto yu mën a ñëw di maye ngir yàlla dimbale nit ñi. maa ngi jóge léegi sama kër ay 10h 11h maa ngi sama kër Mbàkke maanaam ci jumaay Serigne Cheikhoum Sëñ Saliou ba ci rond-point bi nga xam ne moo nekk ci diggante ko ci wetu commune bi oto yi dañoo taqaloo mel ne màggalu Touba benn voie bu nekk lu ëpp ñetti oto ca rang pour bëgg jëm si Touba mënuñoo agsi. xëy na loolu itam client yëpp a ngi taxaw ci mbedd mi mënuñoo ñëw nga xam ne mën naa sabab xale bu bëggoon a jàngi du mën a jàngi mën naa sabab jigéen ku jógoo ku feebaroon bëgg a dem hôpital doo mën a dem hôpital rawatina nag ki nga xam ne oto ba mu daan dugg 100 francs ñu ngi koy fayeeku 200 wala 300 te du àgg fa mu jëm taxi boo masaan jël war koo fay 2000 francs mu ne la 6000 nga may fay wala 8000 nga may fay léegi nan la ki wopp nan lay demee hôpital pour faju ana handicapé yi nga xam ne dañoo daan ay silmaxa lañu dañu daan yor seenub kaan wër yelwaani pour mën a am lu ñu añe ak lu ñu reere tey ña nga ci seen biiri kër mënuñoo génn ña nga xam ne dañoo yoroon ay puus di ko puus di dem marché Ocass ak yeneen marché yi ak ci yeneen arrêt yi pour yelwaani tey ña nga toog ci seen puus mënuñoo génn seen i kër ana kan moo jógagun ak i ndimbal ngir dimbale handicapé yi nga xam ne dañoo yore ay vélo moteur ak ñi nga xam ne dañu daan raam sax di dox ak amuñu sax vélo moteur ak ñi yor ay beeke ak ñi nga xam ne dañoo yor seenub kaan di dox ci mbedd mi di yelwaani ana ñooñu ko leen di bàyyi xel ana góoru si jullit si nga xam ne da daan xëyee palaasam wala mu xëyee këram gàddu ay bagaasam wuti marché Ocass amul sax 100 francs yu mu passé ñu ne ko 300 francs ngay paas te mu dëkkee Saam wala Umul Xuraa wala mu dëkkee Kéré Mbay wala Kéré Ndaw fu sori pour bëgg a ñëw Touba te bu accès ci marché bi mën na fee yendu ba ngoon jot mën naa am du am 2000 francs wala 3000 francs bëgg koo yemale ci ab paas ndax bokk yaakaar nga ne loolu jekk na wala jaadu na ci ay bokki jullit wala ci ay bokki taalibe wala ci ay bokki dëkkandoo bokk yi dimbandikoo sa mbokkum jullit rafetul ci asgor rafetul ci ab jullit rafetul ci ab taalibe jekkul ci ak dëkkandoo bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyikoo ci lu bari bàyyikoo fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication maa ngi ñaan ñu gën a yokk ndimbal yi maa ngi ñaan ñu gën a dimbalante ngir yàlla maa ngi ñaan ñu jàppalante ngir yàlla waaye maa ngi ñaan borom xam-xam yi ak borom am-am yi ak borom man-man yi ñu boole sunuy bopp boole sunuy doole liggéeyal Serigne Touba ci ndox mi nga xam ne mooy walangaan ci Touba te nar a lor askan bi te bâtiment wax naa leen ni du bato lii moom bu ñu ko bàyyee ndox mi di taa ci biir dëkk bi fitna yu bari lay jur. maa ngi leen di waxaatit beneen affaire benn mbir moom ci lay mujjee mooy ndox mi nga xam ne mi ngi taa ci biir dëkk bi ba tax na fosse yu bari rempli nañu ba fees fosse perdue yi rempli ba fees tax na auto vidange yi yokk nañu seenu pay ñoom it auto vidange yi yokk nañu seenu pay loolu mën naa jur kër yu baree bari seen fosse perdue dañ koy bënn di sangu muy tuuru ci mbedd mi ngir amuñu fu ñu sangoo ñeneen ñi ci des seen fosse ya nga xam ne mooy seen fosse ya nga xam ne ay wanak lañu yooyu itam amatuñu lu ñu ko mën a vider bu guddi jotee ku ci am sa pompe da nga koy brancher tuur ko ci mbedd mi mu dem ci caniveau yi loolu nag mën naa jur suuf si ànd ak microbe yu bari yoo xam ne bu ñu ko désinfecté wul mën naa jur mbas mu rëy moo xam ne ay wàccu lay doon ak ay biir yuy daw wala mu jur choléra wala leneen du ma technicien santé mais wóor na ma ne microbe yooyu mën naa jur ay jéyee ndax nit ñuy dox ci mbedd mi ak pënd beeg suuf si ak njaay mi ñuy jaay ci mbedd mi ak ñi nga xam ne ay xale lañu duñu sol ay dàll loolu lépp bu àndeek fosse yi perdue yi ak fosse yi wanak yi nit ñi di ko vider di ko tuur ci mbedd mi loolu mën naa jur jéyee te biir ndoxum taw mi ñu bari nag ci la ñuy vider seen i douche bu asamaan si tey ñu nag ndax da ngay gis ñu nga ciy tuur nga defe ne ndox la ñuy tuur fekk seenu fosse la ñuy vider di ko tuur ci mbedd mi te loolu itam xam naa ne def gi jaaduwut waaye am na ci ñooñ dañoo loru ndax ku sa fosse fees dell kër gi bari aw nit te mënoo koo ŋacc xamoo foo jëm te boo waxee ndox mi ball mënatoo defaraat fosse bi te amoo foo jëm man pexe ngay am lu dul def ko ci mbedd mi bokk yi daal li ma man mooy wax leen li ma gis ak li ma yëg di ci sàkku na ngërëmul yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa lu ci jekk te yàlla na ko suñu borom gërëm te boole nu ko fay lu ciy njuum te na nga koy tuub te di ko jéggalu xamal leen ne taalibe bu xeebu bu ñuy wax Ahmadou Diong Baye Diagal rek kay waxee xalaatam maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa